pour lan ngay fay ay influenceur buñ demee ba biir assemblée nga gis ku ñuy wax Farba Ngom teg ku mel ni Adamo téye ko di ko seetaan biir assemblée gi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoo ko bokk ay kilifa rek sëriñ yeeg imam yeeg kilifa yeeg ñëpp ñoo ko bokk amul kenn koo fay teg toog di ko seetaan mais réew mi nan xoolaat réew mi li Ousmane Sonko waxoon nga maa ngi koy bëgg a gëm ne gis nga Macky Sall force rek mooy tax mu bàyyi réew mi parce que dinaa wax benn affaire tapet bu am doole moo gën a bon tapet bu jekku du bàyyi waaw bala nga ci xam dara nga sonal dara ba mu jàpp la bu la fu mu la jàpp du la bàyyi Mbadou loolu waaw maa la wax loolu en tout cas daal ñu ngi sàkku à ce que ñu bàyyi képp koo xamante ne rek manifestation moo la fa dugaloon ñu ngi sàkku à ce que ñu bàyyi ñëpp parce que comme ni may wax tout le temps rek manifestation droit constitutionnel la ku nekk am nga droit am la naqari nga manifester ko donc loolu c'est un droit boo xamante ne ñëpp am nañ ci wàll boo xamante ne yaakaar naa warul sax tax ñu lay jàpp ba lay dóor ba lay manipuler ba lay xoos gis nañu seede yi nga xamante ne ñu jot a génn def nañ ko ñoo xamante dañ leen di wat bu ñu leen di wat ay paaka lañ leen wate ak ainsi de suite mu nekk ay violence yoo xamante ne dund nañ ko te ay xale yu ndaw ñoo ko doon dund alors ngoone ñu jàll ci diggante kii di Gabrielle Kane ak Adji Sarr ñoom ñaar seen diggante doy na waar ndax depuis un certain temps ñoo fi jëlante woon di àndandoo di kaf di foo di ree ñu xëy ba benn bés rek mu mel ni dañoo am kumba am ndey ak kumba amul ndey xaw ma nu mu demee noonu en tout cas nekk na loo xamante ne daal doy na waar sax ndax nee nañu kii di Adji Sarr dafa am benn tubaab bu ko may 2 millions yooyu jaar ci Gabrielle Kane lekk ko gis nga man côté boobu lu may wax gis nga lu dul fen lu dul dëgg du yàgg ndax fen du bijaaw parce que ñoom ñaar bu ñuy ànd di lëkkalikoo di def seeni mbir di yéeg a ko wàcc di dugg seeni affaire rek di yéeg a ko wàcc loolu yaakaar naa ne neexoon na torop ci ñoom ñaar bu ñuy dem ba ci biir ku ci mel ne Gabi daal di ñëw taxaw tegal ñu kan mooy Adji Sarr wax ñu lu bari li nga xam ne mooy ci Adji Sarr tamit demaat ba benn instant bu ñëw xamal ñu kan mooy Gabrielle Kane ñu ñëw ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tey di wili pande sa bopp ci ànd boobu moo lay wan ne lu dul dëgg du yàgg du dëgg parce que loolu noonu ñu àndoon di def Gabrielle Kane taxaw na ba nga xam ne xamal na lu bari loo xam ne nekku ci bu ñu demee ba nga xam ne takkal ci ki nga xam ne avocat bi ñu la doon àndal nga dem ba takkal ne avocat bi daf ma doon bëgg a violer ci ñett ñoo xam ne ñu ànd waa man avocat ba ñu jiñ ko viol ca France dégg nga ndaw si ki yor ki ñu violé ne dañ ko doon violé du dëgg moom Adji Sarr ne dañ koo violé Gabrielle Kane ne kii jàpp avocat wu xale ba moom itamit defoon na ko tentative de viol waaw dama ne ñii bu yàggee est-ce que duñu leen tuddee tamit les 3 violeurs dans le vent mais 2 millions nañ waxante dëgg même 2 millions boobu bu dee dañ ko jox Gabrielle Kane lañ jox 2 millions yi wala Adji Sarr lañ ko jox Adji Sarr lañ ko jox mais ci Gabrielle Kane la jaar waaw bu dee Adji Sarr lañ ko jox ak ci Gabrielle Kane te ñoom ñaar déggoon naa ñu ne coowu xaalis wala dara ñoo coowu xaalis sax warut a dox seen diggante ba askan bi di leen dégg ndax Adji Sarr bu xoolee bu goree tuuti ba mettee Gabrielle Kane moo ko yoroon metti ko di ko defal lu ne téye ko këram xaw ma nag téye bi dafa am lu mu àndal wala amuta lu mu àndal kon ñoom ñaar waruñu sax di sëkk ay problème u xaalis wala ay business u xaalis di leen boole ñu ciy wax defoon na fi ay révélation comme quoi que Adji Sarr képp koo ko présenté da koy nangu ci suuf ak yu ni mel daal maanaam kon tubaab boobu est-ce que nekkul sax nitu Gabrielle Kane tamit waa nekk na loo xam ne lu yéeme la xam nga loo xam ne ñoom peut-être seen biir la wala seen vie privée la wala dara mais li nga xam ne moom la jot ci askan bi di wax rek bu dee affaire u xaalis ñoom dañ koo jotee parce que waxoon nañ ni kii naan day nangu samay nit ak kële nay rek sama nit mais affaire u xaalis ñoom warul leen mën a jotee fi Sénégal toll ak ñoom ñaar seen relation fu mu nekkoon ak fi mu toll waroo leen problème u xaalis waruñu koo am ba sénégalais di ci wax wala dara man daal gis nga fi réew mi toll ñun taluñu Gabrielle Kane talu ki nga xam ne mooy Adji Sarr ñun focus lañu wax ci li nga xam ne mooy suñu intérêt réew mii mooy Ousmane Sonko moom day delluwaat ci ay mbiram képp ku ci laal wala dara rek di nga sànku waaw te Ousmane Gabrielle Kane bu xoolee Adji Sarr bu xoolee digganteem ak Gabrielle Kane fu ñu jaar waruñu sekk sa affaire yooyu ba ñaar ak ñett di ko dégg. mais ñu génn tuuti ci émission bi tuuti ma xaw a dugg ci sa métier muy wàllu mu seet ndax gis nga ay ci baatin ba xam Ousmane Sonko dina nekkaat candidat tam parce que loolu war nañ ko leeral. loolu moom déggoo li ma la Ousmane Sonko. candidat moom dafa leer. nee naa la mouchoir sax Kleenex. bu Ousmane Sonko ne woon tey votel leen mouchoir Kleenex bii wala téléphone bi votel leen ko nit ñi moom la ñuy votel Ousmane Sonko toppuñu ko pour intérêt personnel toppuñu pour jëmm bi mais dañoo topp li nga xam ne moom mooy projet bi la ñu topp te projet bi nag au porteur la
Ousmane Sonko bu nee mouchoir bi la bu nee tey ji rouge bi la bu nee butéelu ndox mi la kon projet bi au porteur la Ousmane Sonko bu dee comme projet bi loolu lu ko soxal la wala loo xam ne intérêt bopp personnel la du ci tëdd kaso mais Ousmane Sonko bu yoolee addunaam yoole viom xeex ba daanu Cap Manuel kon yaakaar naa intérêt Sénégal la Ousmane Sonko force tranquille la mooy on nous tue waaye on ne déshonoré xam nga ni ñu koy waxee déshonoré pas jàmbaar la déggoo li ma la wax si gis bi loolu dafa leer nee naa la Ousmane Sonko ku mu ci yabal waxuma la Ousmane Sonko de Ousmane Sonko ku mu ci làngal moo la mën waaye bu yabaloon ki li nekk si baa lay ni mën maa la ko wax Ousmane Sonko kiy falu puus ak paas ak dem yooyu yëpp moo la ko wax moo tax ñi fi toog di dóoru gis naa ci ay voyante yoo xam ne ay voyante dañoo toog di dóor naa élection du am ak nangam ma wax la mbirum élection ak mbirum Macky Sall képp ku ciy dugg di ko xoolaat ko Macky Sall ay mbiram nekkut a xool de. jërëjëf sëñ Bada diggante dinaa la wax benn affaire élection pour mu am actuellement nekkul ci loxo Ousmane Sonko. nekkul ci loxo Macky Sall mais ci loxo askan bi la nekk. askan bi parce que Ousmane Sonko mënut a xeexal askan bi ba dugg biir kaso gaa yi toog di seetaan. loolu mooy dëgg. dëgg la parce que Ousmane Sonko dafa sacrifier boppam. ñëw leeral nit ñi lu lëndëmoon seen biir xel mu wax ko. man ku ma xam-xam ne dama daan topp Macky mais. lii ñu def non dama ne non parce que dama ne am na ci loo xam ne du ma ci ànd tey du ma ci ànd suba lan ne ku toog ñaari mandat dem moom mu waat ne bu toogee ñaari mandat day dem 2012 loolu la waxoon kon ñaari mandat yi jeex na dafa war a dem ñu organiser élection que le maire gagne parce que moom xam na ne bu organiser élection moom xam na ne comme ni ko ñëpp waxee Ousmane Sonko bu soobee yàlla premier tour day génn loolu réew bi ñëpp xam nañ ko gars yi dañuy dof doflu rek mais ñoo la gën a xam li xew coow lee fi nekk nii rek yaa may dégg léegi nag man leen laay wax sama alerte bi may woote ba léegi maa ngi ciy woote ngir yàlla yaa wusóori li dal Russie ba ñu rey opposant ba dal Côte d'Ivoire bu mu dal Sénégal man daal lii laa wax am na lu mu gis ci réew mi man daal lii laa wax bii mooy waxam ak yoon parce que rey opposant moom dafa xew moom it am na lu ko yàlla may rey opposant dafa xew ci réew dafa xew ci àddina bi dafa gënoon a nekk ci côté nguur déedéet fu ñu gisee changement ngay waaw non man dëgg rek laay wax rey opposant daal dafa xew nañ ci dimbale bu baax a baax loolu daal maa ngi koy alerté di ko ñaan waa Sénégal di ko ñaan àddina bi man daal lii laa wax tooñu ma kenn waxuma wax ju ñaaw saagoo ma def ma daal mais dëgg moom bu jotee dañ koy wax Noura ñu ngi lay jaajëfal bu baax nee na sëñ Modou daa sëñ Bada daa changé léegi waaw sëñ Bada daal nee na moom dëgg moo ko ñor quoi mais sëñ Bada diggante Gabrielle Kane ak Adji Sarr diggante bi temps yi ñagas na de wax naa la ba tàyyi ne man waxi caga yoonu kilifa nekku ci yaa ngi may dégg voilà man boo may laaj danga may laaj ci lu ma lu soxal réew mi soxal àddina bi mais ñoom seen coow li kat moo fi indi lii yëpp de Adji Sarr moo fi indi lii di Adji Sarr moo ne Ousmane Sonko moo ko violé Adji Sarr la Gabrielle Kane daan àndal di ko mu koy jàppale suñ Bada tey buñ tóoralee ñi ñoom ñaar ñi nekk di ngiiroo ngaayoo tamit nag il faut ñu def ci taxaw seetlu c'est normal àndu caga la àndu caga noonu la àndu caga chaque jour xuloo la ak xeex ak ngiiroo ngaayoo waxante lu ñaaw loolu nga yoonu kilifa nekku ci yoonu kilifa xajul ci wax yooyu non non waaw sëñ Bada yow fii nga jógee sax tribunal nga jógee dossier Adama Sylla ak délégué Amar moom fu ne mu dugg fa nu mu demee noonu loolu ma ci mën a indil